dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani li yéene kaay xëy tàmbale kook nag enquête yéene kaay tey sax nag ñu mun a wax ci leneen wàllum caada ak cosaan nag tegee politique bi na le ubbil yéene kaay bi nag yéene kaay boobee nag xëy na wax ci 14e édition biennale Dakar la capitale de l'art ndax jamono ji Dakar nag taaru na lool ci wàllum art ndax 14e édition wu biennale boobee nag gannaaw nag parenthèse u Covid 19 Descartes nag daal dinay dekkiwaat nag le grand rendez-vous au bonheur des artistes nag ñoom artistes yi nag am nañ ci mbégte lool Macky Sall nag ca la muy sàkku rek ci entreprise publique ak privé yi ñu daal di financer art ak culture fii ci réewum Sénégal dina ci baax nag nee na itam dafa bëgg a créer li nga xamante ni moo di fonds de soutien à la participation jëm ci grand événement du monde yi loolee nag mooy xememteefu président de la république Macky Sall ni ki démb nag moo doon président nag ouverture 14e édition biennale de l'art africain contemporain un retour plein de promesses nag maanaam bari na ay diggé yoo xamante ni def nañ ko ci moom président de la république ubbil yéenekaay bi Le Soleil loolee nag bokk na ci gannaaw ba ñu amalee ab pause Covid 19 nag Dakar nag dal dinay sóobuwaat ci fièvre biennale boobee Macky Sall nag moo ngay gën a dëggal ay kàddoom ak i bëgg-bëggam ngir rek a gën a ñongal culture fii ci réewum Sénégal léegi rek ñu daal dee tàmbali liggéey bi ñeel nag école des arts ak métier de la culture loolu nag yéenekaay bi xëy na koo tàqat ñi ñu tàqat ñi leneen ci yeneen i quotidien wax ci leneen ak Babacar Diop mi nga xamante ni si daanaka mooy Denis Kafar yi nga xamante ni si noo nekkoon na ca mairie bu Thiès ay kàddu yu weexat nag la daal dee yëkkati nag teg ko ci table bi ndax bokk na ci la muy ñaaw nag mooy masse salariale bi nga xamante ni si dafa rëy lool maanaam payoor bi ñuy fay si salaire boobee nag ca mairie bu Thiès loolee nag la wax ne dafa rëy contrat léoné yi nga xamante ni si moom la ñu amal digganteem ak Sonatel ak CBAO gestion financière boo xamante ni dafa calamiteuse Babacar Diop nag ca mairie boobee nga xamante ni moo ko daal dee jiite ca Thiès gis na ci ay loxoor yoo xamante ni si moo ngi koy dénoncé de ndax jàpp na ne mbir moom ay njuuj njaaj da cee bari woon lool foofee ca Thiès L'As Quotidien nee na Babacar Diop nag daal dinay weeje kafaar ak mboot ak teeñ yi nga xamante ni ci ñoo ne woon nuq nag ci biir mairie bu Thiès ndax bari woon na ci loo xamante ni ñu ngi ko doon nuxaale waaye nag moom daal dina koy génne mu set wecc fi mu ne nii nag da leen di wis ndox mu tàng ñu daal dee faatu wala nag da leen di wis ndox mu glace ñu delluwaat fa mu nekkoon lu mu ci doon li nag moom Babacar Diop doggu na lii Quotidien xëy dala nag gestion jëm ci processus électoral Antoine Félix Diome nag moom addu benn bu baax a baax waa direction générale des élections ndax moom naka jox na leen baat bu baax a baax gannaaw naka ba ñu koy ŋàññee moom Antoine Félix Diome gis na ne nag daanaka moom liggéey ba ñuy amal ñu ngi koy amal ci nu mu waree nag loolu rek nga mën a wax di wax ci leneen nag bés bi le jour nag ak Moustapha Niasse bi nga xamante ni moo ngay expliquer une retraite volontaire la ko yéene kaay bi dutee maanaam retraite boo xamante ni si càkkuteef la ndax moom ne wax na ne nag feek mu ngi dund rek moom dafay décider ànd ak président de la république ngir ju ko jàppale muy mu nekk ci këram wala mu nekk feneen sax fu mu munti doon rek moom président de la république Macky Sall laay jàppale sa Niasse Moustapha Niasse borom kër ma jabel moo nu waxee ci biir yéene kaay bi source a naka dikkaat ci leneen te xam ne naka bu dee conseil constitutionnel dafa topp logique rek bi nga xamante ni moom lay défendre ci jamono ji nga xamante ni moo ngi jël ay décision jëmale ko ci Malick Gakou le 13 janvier 2019 loolee moom bu amee nañu xam ne naka Benno Bokk Yaakaar moom ca biti la jëm yéene kaay bi surtout a moom la xëyee l'observateur dikkaat naka ci diggante Yewwi ak Wallu révélation yi nga xamante ni si beneen cas de haut de casse naka moo ko daal dee fësal naka docteur Cheikh Dieng moom naka daanaka lu mu yekkul Karim Wade boobee nag da koo fàtte mer ba futu la def nag ndax moom ne na xam le ne naka moom Karim Wade boobee musula am xememteef musula am perspective alliance ak Yewwi Askan Wi waaye naka bu amee rek loo xamante ni si war nañ koo mun a teg nag daanaka moom jàpp na ne moom waa Wallu Sénégal ndax ñoom ñaan nañu vraiment 18 départements yi ñu daal di koy gagné loolee nag yéene kaay bi l'observateur xëy na koo fësal l'observateur fësal leneen ci affaire Sweet Beauté Sonko Adji Sarr nag ay actes yu bees yi nga xamante ni si doyen des juges daal dina koy posé Massas Aïssata Ba boobee nga xamante ni naataango Adji Sarr la danañ ko déglu Sidi Ahmed Mbaye nag ab confrontation la war a am ci diggante ma jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye koo fee naka ca mbir kanamu yoon cay mbir mi nag kañ la pënd bi di wuri tribune yéene kaay dikkaat naka ci gëm sa bopp yi nga xamante ni si dafa doxoon tànk jàngama rek dem ci force vive yi nga xamante ni si dañoo bëgg rek Willy Pandé Macky Sall ndax Guy Marius Sagna ak Bougane Gueye Dany ñoom naka ñoom joxante lañu ko ngir taxawal ab plateforme boo xamante ni ab plateforme ba ñuy xeexee la ngir rek fexe ba jàmmarloo ak président de la République Macky Sall ndax ñi na ci biir yéenekaay bi ñi nga xamante ni si nekk guñu ay victimes war nañoo sentir concerné te ñu préparé xam ne saawaay seen kaw la dal de ndax nee na il faut ñu am benn vision bu dëgër këk boo xamante ni si mooy tax rek ñu janook ñi fi nekk nag mun leen a xeex dëggantaan wax ci tàggat yaram ak suñu làmb yéenekaay Balla Gaye 2 Gris Bordeaux Lac 2 ñoom ñëpp nag mu dal leen ay daan yéenekaay bi ne nag yooyu les victoire naka daanaka moo gën a pousse Eumeu Sène naka ba mu faree ca kaw ñoo ko déggandoo jaangeen jëf ba ëllëg